بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الناصر الحق بالحق سيدنا محمد وعلى آله حق قدره نحمده تعالى ونشكره عمدا يوافي نعمك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi nuyu mbooloo mu tedd mi di ko jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ bu tedd bu sell jaamu yàlla bu set bu sell bu màgg boo xam ne boo ko xoolee rek sa xel dem ci la Ibnu Ashir waxoon yashabu cheykhan haarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almaalik tuzakkiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al-abda ila mawlaahu. nee na yashabu cheykhan na nga jàpp ab sëriñ bu dal sëriñ waaye bu mu nekk ku nekk de haarifa almasalik ku xam bërëbu suuf waay yaqihi fi tariqihi almaalik waaye nag du ca yem mu ne la tuzakkiruhu llahu da lay fàttali yàlla ida ra'aahu waxtu woo ko gisee ñu ne ndax ci lay yem mu ne déedéet wa yusilu al-abda ila mawlaahu dafay jokkale jaam bi mu jëm ci boromam. te sëriñ bi wax na kàddoom yëpp ma neex waaye am na boo xam ne neex na ma trop fa nga mënoon a dem foyi mu soppi ko def ko muy jaamu yàlla. loolu nag dafa dem ci tasawuf nga xam ne day nekk sunna waxoon naa ne sunna la am ñuy wax naan waaw déedéet tasawuf biddaa la fekk ñoom ñooy nitu biddaa nag. ndax loo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu nga ca loo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu nga ca loo xam ne Abdul Qadir Jeylaani mu nga ca loo xam ne Alioune Tamasini mu nga ca loo xam ne Seydi El Hadji Malick mu nga ca loo xam ne Seydi Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw mu nga ca Serigne Mouhamadul Mansour nekk ca nga taxaw ne biddaal yaa fit ñëpp. kon nag du ma yem ci ne tasawuf sunna la waaye tasawuf farata la. alquran moo ko digle ndax alquran yàlla waxut astaghfirullah digale ko ci alquran te tasawuf ñetti maqaam rek lay taxawee astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illallah astaghfirullah ñëw na ci alquran istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara léegi nag ila axiri kon nag astaghfirullah yonent bi daal di feeñ Cheikh na Tidiane ne ko kon nag wirde wi nag jëlal wirde wi ma lay jox da nga bàyyi wirde wa nga jëloon ci imaamu Shazali ci Shalalata Shamghun bàyyi ko xaaka wirde yi jëlal lii mooy sama wirde wi muy téeméer astaghfirullah téeméeru salaatu ala nabi ba yàgg yonent bi ñëwaat ne ko boole ci téeméer astaghfirullah téeméeru salaatul fatiha ñëwaat ne ko boole ci téeméeri astaghfirullah téeméeru salaatul fatiha téeméeri laa ilaha illallah mooy walahu xaala astaghfiru summa sallu alilu mi'atan fa jaala. kon nag loolu soo koy def haadihi amara imaamu amillahu ndax Cheikh na Tidiane moo ko moom wala yàlla lépp yàlla la ñu léegi nag fan la tasawuf ñëwee Aliyun moo ëppoon xam-xam ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi doon wax ne ana madinatul ilm wa Aliyun baabuha foofu rek laa koy tënkee pour ñi nekk ci tasawuf gën a sakku xam li am lan la. Aliyun ñëw na ko yaa rasulallah zulni ala aqrabi turuqi ila allahi wa aftari ali ibadi yonent bi ne ko alayka bi daawamata zikri ya Aliyun taxol sikar te sikar du lenn lu mooy astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illallah. Aliyun taxoo ko ba yegg ci boromam di wax ne raaytu rabbi bi aynil qalbi fa qultu la shakka anta ant gis naa yàlla ci samay bëti xol te ba ma ko gisee xam naa ne yow a yow. kon loolu mooy tasawuf. Abu Hurayra mooy ki ëpp xam-xamu hadiis ci saxaaba yëpp nag moo ëpp lu mu dégg ci yonent bi wax mu ne yonent bi moo wax ma dégg. Abu Hurayra nee na axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wiya ayni amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annaas wa amma al axar fa law bastastuhu min hukmi hadal balw. nee na dem naa ci yonent bi géejal na ma ñaari ndabu xam-xam benn bi sottil naa leen ko muy hadiis yi beneen bi nag bu ma leen ko waxoon lenn rek ngeen dagg sama baat. Abdullah ibnu Jaafar lan la waxoon aradafani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin qalbahu fa aksara alayhi hadisan laa uhaddisu ahadan min annaas. dem naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóotal ma xeetu xam-xam yoo xam ne mënu ma ko wax kenn ci mbindeef yi su doon charia la est-ce que dana ko tere. kon loolu mooy ilmul haqiqa kon ñetti xeetu xam-xam yi la yàlla wàccee ci yonent bi ilmu sharia
ilmul haqiqa ilmu asrar ilmu sharia matal na ko jox na ko ñëpp ba yàlla ne ko al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina. ilmul haqiqa mooy li ëmb tasawuf ëmbul lépp. Aliou nag balaa muy génn àddina jël tariqa ba jox ko ku ñu wax Hasanul Basri jox ko Abibul Ajmi jox ko Daawuda Taay jox ko Maxruf al-Xarqi jox ko Imaamu Sirri jox ko Imaamul Junaydi. moo tax maam Xalifa daan na wax ne Sirri yoo Junaydi yu seen tariqa yi baax na waaye Cheikh Tidiane doy na ma laa Sirriya dahra abghi wirdahu la wa Junayda. kon nag ma daanee la ko ci Ibnul Haaris lan la wax ci tasawuf ñu ne ko lan mooy tasawuf mu ne laysa tasawufu lutfa suufi tarfa'uhu fala bukaa'uka in ghana al-maghnuna wala siyaa'un wala raksun wala tarabun wala ihtibaatin ka an ashirta majnuna bal tasawufu an tashfu bila kadarin wa tatma'i al-haqqa wal qur'ana wad diina wa an tura khashi'an lillahi muta'iban ala zunubika tula ad-dahri mansula. kon lii mooy tasawuf. Cheikh na Tidiane moomu nag jël tasawuf boobu di ko jàngale ku ne xam na ne ku toll ni Dukkaani xajul ci genn ginnaaw bu dul Cheikh na Tidiane, ku toll ni Tamasini xajul ci genn gannaaw bu dul Cheikh na Tidiane, ku toll ni Seydil Hadji Malick, ku toll ni Cheikh Alhaji Omar Ndaw ñoom ñëpp ak ñeneen amul genn ginnaaw bu ñu xajul gannaaw Cheikh na Tidiane. kon nag loolu mooy tasawuf. kon buñ ca nekkee ba yegsi ci sunu baay yi di sunuy sëriñ duñ sunuy baay sunuy sëriñ lañ. booy wax rek ku ne xam ne sunu baay Cheikh Mouhamadoul Mansour mën nañu jur ñun ñëpp waaye doo ko wax Baye Mansour sëñ Mansour rek ngay wax Njaay. maqaama ba mu yegg gisatul boppam moo tax jarul wax Baye sëñ Mansour sëñ Baye Mansour ak Baye sëñ Mansour jaru ko. nel Baye Mansour Ndiaye wala sëñ Mansour Ndiaye rek sàllalu woo. kon nag sëriñ bi ñu ngi gërëm wax ne cofeel gi ñu am ci yow ñaari programme xaw ma ñett laa def ba ma juddoo ba tey. benn bi bu sama mag sëñ Moustapha Touré bi fi jógee nga xam ne seen baay Cheikhou Khayri ak sama baay di doomi baay moom xam na ay doomi baay la ñu bokk benn deret. léegi nag yàlla dogal ma dem ci programme am muy sama mag dem ci programme mu Alaaji Kéba Touré di sunu baay bii moo ko ñetteel ci ren rek la. kon sëñ bi liñ gis ci moom yàlla giñ gis ci moom lañ fiy wut ni ko Serigne Diagne waxee yoon bi métti na daw nañ daw oto bu bees tax nga dem ba ci yàgg ñaari pono ne teel tojandoo ci benn saa ngay dem jëndi benn pono yi am benn pono secours bu ndaw boo xam ne daanaka baaxul ñi chauffeur bi tiit ne ma déedéet instant bi lii wóoru pono bii ma gis nii mënta dem ma ne ko taalal ñu dem waaye pono bi du def dara nañ dem muy dawal oto bi pono bi di xaw a baax ndax oto bi diisaay bi ñii dem ba ci yàgg oto bi def dara muy ñoddi ma ne ko yàgg fit waa ngi ñëw de. donc loolu yëpp jiite la waaye tëbb gi sa jëmu génn ci du ci ñun kenn sa jëmu génn ci lépp yow ndax ci yow lañ doon ñëw yonent boobu nga wax nga gis ko gis Cheikh na Tidiane mën nañoo wax ne wa ana ala zalika min ash-shahid na ko woykat ba waxee woon wa ru'yatu nabi bil iyaani atat ala suufiyati al ahyaani kal jiili wal imam al sazali wa ibnu abi jamrata bil fadaili wa ja'aluha min karamati al wali wa rubbama ankarahu al muhtadili. kon loolu mooy karamatul awliya yooyu te sikkuwul ne yaa nga ca bokk ca garaatu awliya yu mag ya. kon ñi ngi ñaan rek yàlla yàggal la fi te may la wér sa doom Seydi Aliou nit ku baax ku teey ku sell ku set ku jub mu ngi dama ko naw ko lool di ko bàyyi xel mën na gaaw maa takk ndax damay bañ a gis nit ki gis boobu man du ma wax nit lu koy neex waaye di ko daaneel ci sama doomu ndey sax laay wax mu bëggal ma boppam ma bëggal ko sama bopp mbëggeel gi dafa daje barki dem bi ñu wax téléphone góor gi moom ma koy wax ne lii kéemaanu yàlla la yow sëñ Ousmane dalaa bëgg nga bëgg ko dañoo bëggante te yàlla te nekk ay mutahabbina fillah jëmmam sax moo ma gënal sama jëmmi bopp loolu yàlla moo ko def. kon loolu rek laa leen doon dolli doon ko ci sos doon te amul njëriñ
waaye di ñaan yàlla tey toroxlu ci moom yàlla nañ ko fi dajee ay at yu bare yàlla bu kenn manqué yàlla bu kenn manqué de yàlla na ñëpp yokku yàlla na mbir yëpp nekk calewer ba foofu di naaw yàlla bu kenn téye kenn waaye nag bëggante te yàlla tax loolu mooy jëriñ taalibe ak moromu taalibe kii mu ngi jël micro bi di jàng warutoon a jàng maa war a jàng déedéet wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa alal baax na lool waaye nañ am gëm yàlla nga baal ma ko dafa amoon benn saxaba bu baax bu ñuy wax Saalabata ma daane la ko mënul ñàkk Saalabata musta tardé benn rakk ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés bu ñëw ci yonent bi ne ko yaa rasulallah ñaanal ma alal yonent bi ne ko yaa wayhaka yaa Saalaba xalilan tuaddi shukrahu xayrun min kathirin la tutiqahu am lu tuuti de looy dundee ma mën a jaamu yàlla tal ko moo gën am lu bari bay fàtte yàlla Saalabata dellu ci suba ga mu ñëwaat ne ko yaa rasulallah alal daal mu koy ñaanal ma alal mu ne ko amma tarda yaa Saalaba an akuna misla nabiyallah ndax doo yeres mel ni yonent yàlla bi nga xam ne man la yàlla yónni te bu ma añee tey du ma reer Aïcha nee na ñetti weer daan nañ ko tool cin du tàkk kër yonent bi ñu ne ko lu ngeen doon lekk mu ne ñaari ñuul ñi tàndarmaa nga te bu seyri nee na law tasabat sadruhu wala sax waxuma sax boobu day sori waaye daf daan wax ne wa raawadatul jibaali shummun min dahabin fa araha ayyama shammi yonent bi danaan dox sax dañuy naan bu la neexee nga doon wurus moom nga moom ma waaye mu dëddu leen àddina mos ko yitte Saalabata waxaat ko yonent bi ne yàlla jox ko alal Saalabata di ñibbi ñu sarax ko gàtt boobu dem ak gàttam ba bu nekk jur fukk yooyu bu nekk jur fukk di jéey rajo bi Saalabata dem ba mujj gi gaye rek lay ñëw Saalabata dem ba mujj gi mënatu la ñëw gaye ndax sori na ca gannaaw dëkk ba moom te àjjuma rek lay ñëw Saalabata alal ji bëri na bu mënatu la ñëw àjjuma beew tey alal gi jàpp ko bu saaba yi rombee mu ne leen waaye naka seen yonent ba naka diine ja waa ana diw kon tuubagul ana diw nangam ku doon mësta tardé benn rakk ci gannaaw yonent bi alal bëgg alal léegi nag hubbu dunya ashaddu ayib yëpp bëgg àddina bëgg alal moo ci gën a bon Saalabata nag yàlla wàcce aaya xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha azaka wàcc jël leen seen alal di ngeen génn mu laabal leen génne ci jox yonent bi yónni Aboubacar Omar Ousmane Aliou ne dem leen jëlee azakay dëkk yi ngeen jaar ci Saalabata mu jox leen azakay jur ñu ñëw ci Saalabata ne waa dem leen ba dëpp ñi dem ba dëpp jaaraat ci Saalabata mu ne lii daal impôt la rek galag la dem leen ne yonent bi naa fa yónni ba ñuy jël alal ja rek di jub dëkk ba yonent bi ne bëri gis yonent Jibril xamal ko ne alalu Saalabata bokk ci joxewu yonent bi ne bëri jóg taxaw ne wéy xaka yaa Saalabata Saalabata torox na ba muy ñetti yoon Saalabata nag yàlla wàcce aaya di xupp ñi am alal wu mën cee génne azaka ci génnewuñ Saalabata tiit dajale alal yi indil ko yonent bi ne ko yàlla tere na ma jël sa alal yonent bi nekk ba génn àddina Aboubacar ñëw Saalabata dajale alal jox Aboubacar mu ne ko lu yonent bi laal du ma ko laal Aboubacar dem Omar ñëw Saalabata dajale alal mu ne ko lu yonent bi laal Aboubacar laal ko man Omar du ma ko laal te boo ma ko indile de sama baat jaasi ma tàqale ko sa baat ak sa jëm Saalabata ngi dee ci kéefar dee dem safara kon alal bëgg alal ba bàyyi yàlla dara jaru ko bëgg yàlla rek am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf